فجاني بما بي فجانا asalaamaaleykum mbokk yi fondation ànd liggéeyal Serigne Mountakha Mbacké di ay xale yu bennoo jàppoo di liggéeyal Serigne Modou Diagne di ci woo mboolem mbokki taalibe yi képp ku am yéene liggéeyal Serigne bi rek ñi ngi la ciy woo ñoom nag seenum liggéey ñi ngi jëmale ci daaray Serigne bi maanaam daaray boppam Serigne Modou Diagne ñi nga xam ne moo jiite fondation bi defoon na ay kàddu yu leeral jëme ko ci fondation bi. am mbégte ak kontaan ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak kii Serigne Modou Khayta mi nga xam si ni moo jiite fondation bi di ànd liggéeyal Serigne Mountakha Mbacké léegi rek ñu bëggoon ko jox kàddu gi mu leeral gannaaw ba mu nuyoo Serigne Modou Khayta ñu ngi lay ziar. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal sunu yaakaar tey ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen nuyu ba gënal yàlla te gën ci ñun mi nuyu jullit bi nuyu mbokkum jullitam mi nuyu taalibe bi nuyu mbokkum taalibeem muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di santaat bu baax nag ci jàkkaaroo ak yéen di ñëw rek di leeral tuuti rek ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy sunu liggéey di liggéeyu mboolem taalibe waaye di liggéeyu mboolem jullit yëpp liggéey bi nag di liggéeyu kenn liggéeyu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha la liggéey bi nag mu ngi doon liggéey boo xam ne mooy fondation ànd liggéeyal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey bi nag ñu ngi ko sosoon 2017 ñu sosoon liggéey bi mu doonoon liggéey bi tuddoon soppee Serigne Mountakha ñuy amal ay siyaar ci Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye di dimbale suñu bopp suñu mbokk taalibe yëpp di def social ak yu mel noonu ginnaaw gi nag bu ñu demee ba ci biir ñu ne lii kat war naa mën a doon ab fondation ñu dem ci Serigne bi laaj ko ndigal mu jox ñu ndigal tudd ñu fondation ànd liggéeyal Cheikh Mouhamadou Mountakha fondation bi nag mu ngi dox li muy doxee nag mooy maanaam ànd takkoo booloo bëggante soppante wóolante ànd fas yéene liggéeyal Cheikh Mouhamadou Mountakha liñ ci njëkk def mooy nemmee ko ci ndongo daara yi muy li si mel ne Daaru Salaam Typ li si mel ne Touba Mbul li si mel ne Daaru Tanzir li si mel ne itam Daaru Minam Saloum daara yooyu la ñu jëloon en charge ne chaque année dana tànn ci daara yooyu jenn seeta ndongo ya fa nekk xool lan mooy seen bëgg-bëgg ñu fas yéene ànd ak ñoom ca loola ndax xam nañ ne luñ fa defut Cheikh Mouhamadou Mountakha rek moom moo ko fay def fondation bi nag képp koo xam ne yitteel na la te ñor la te nga bëgg see tàbbi mën ngaa jokkoo man ñi nga xam ne man maay jëruñu liggéey bi ci 77 317 68 75 wala nga jokkoo Soxna Fatou Saliou mi nga xam ne mooy jëruñu soxna yi ci 78 477 37 93 numéro yooyu képp ku ci jaar di nga dugg ci fondation ànd liggéey Serigne Mountakha waaye nag di leeral ne fondation bi fondation la boo xam ne day dox social maanaam képp koo xam ne am nga bis ak bis bi du mën a doon moo xam muy naqar moo xam muy bànneex waa fondation bi ñëpp ñi nga xam ne yàlla may na leen jot ban mën caa teew danañ ànd ak la nga xam ne moom la lay dimbalee ca bis ba ñu ànd ñëw taxawu la ba bis ba jeex moo xam ñu ngénteeg ceet ak lu mu mën a doon rek waa fondation bi am na ci kuréel boo xam ne loolu rek lañ mooy seen yitte waaw waaye nag di santaat bu baax nag ñi nga xam ne ñu ngi ci ndax seen pësteef ak seen pas-pas ci liggéey bi gis nañ ko ndax dip biñ ko dooree ba léegi day gën a yokk rek waaye saa su ne dañ ciy gën a gis suñu bopp ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom bari gële si mbartaan rek puus mu dem loolu nag yëg nañ ko si ndax biñ koy jooko door lu ne dégg nañ ko si waaye ñu ànd seeg pasteef ak pas-pas ak ngëm gu mat sëkk ba tey mu doon ndax biñ njëkkee siyaar Poroxaan la yaakaar naa 30 000 la ñu siyaaree bi ci topp di 2019 ñu siyaaree 50 000 bi ci toppaat di 2020 ñu siyaaree 100 000 2021 ñu siyaaree 350 000 siyaare mujj bi nga xam ne moom la ñu siyaare bëkk dem di dimanche ñu siyaaree 500 000 kon yaakaar naa chaque année ñu ci gis yokkute te boo gisee sax loolu ñu koy di ko def di siyaare lu mel noonu addi ji bëri na waaye duñ jël lépp dem siyaare joko sëriñ bi waaye dañ koy tuddee am nuyoo suñu diggante ak sëriñ bi ndax am na ci ñoo xam ne bëgg na noo gis Cheikh Mouhamadou Mountakha te mënuñu ko gis waaye tabbi gi tabbi ci fondation bi mel na loolu da bokk ci sabab bi mais war a ñu ànd ak ñoom ci loola di fas yéene di doxal loola
di ni ñu koy bëggee di ko gisee sëriñ ba buñ bokk ci fondation bi di ko gisee noonu loola tax ñu ko def waaye li suñu yitte mooy donga yi Cheikh Mountakha daal lañ fas yéene lépp lu war si ñoom ndax jëriñ bu nekk woonan la bu dee Touba Mboul jokkoo nañ ki nga xam ne mooy suñu Mountakha Diaw bu dee Tip jokkoo nañ ki nga xam ne mooy suñu Xaadim Mbàkke Cerno bu dee Daar Tamsir itam jokkoo nañ ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra mu Cheikh Mountakha ñu leeral ñu lañ bëgg ak seen yitte kon ñun ci loolu lañ fas yéene dox di ci woo ñëpp nag bàyyiwun kenn ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu itam waa télé bi Touba Mboul ak sàkk ngërëm seen liggéey rafet na seen taxawaay ci diine ji ñoo ngi koy gis ndax saa su ne ñoo ngi ànd ak yéen ci liggéey bi waaye ñoo ngi koy bàyyi xel muy saa su ne ba ngan gi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwoon gis nañ taxawaay bi bëri na ñoo xam ne ña nga bitim réew ña nga réew yu sori waaye ngan gi dara ump leen ci te loolu seen taxawaay ak seen pastéef ak seen pas-pas rek sax loolu di leen sant bu baax te di leen gërëm di ñaan ci barke Serigne Touba fi ñu bëgg télé bi ak yàlla na doon ba télé yi fi ñu gis Touba TV yëpp mu raw ndax maanaam télé boo xam ne saa su ne lu baax rek lay wane ku ci abonné lu baax rek nga fay dégg lu baax rek nga fay gis yombul kon nag loolu bu leen suñu borom mayam am xel may leen taw feexu ngeen am xelum ubbi lu mel nii di ci yaatal mbokk tal bi di ci yaatal mbokk jullit bi loolu sant nañ ci bu baax te di leen ñaanal ngeen daje seen ngërëmal Sëñ Touba kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw képp koo xam ne rek bëgg naa tabbi ci numéro yi mën naa jox ko man ci 77 317 68 75 am na WhatsApp képp koo xam ne tamit maanaam numéro bi tamit mas na see jokkoo muy Soxna Fatou Saliou di 78 477 37 93 numéro yooyu képp ku ci woote da nga jot ñi nga xam ne ñooy jëriñu liggéey bi ñi nga xam ne tamit daanaka liggéey bépp ci seen loxo la tegu ku ci bëgg ay leeral tamit saa soo wootee ci numéro yooyu tamit bu soobee suñu jaa dañ ci am leeral kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di amaat mbégte lool nag ci jàkkaaroo ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah بما في من كتابه